dafa daal di des ci moom mi tamit nga xam ni daanaka situé wul carrément wala donc affirmé wul ba tey li nga xam ne moo nekk prise de position mi nga xam ne ni ki démb donc ñu ngi ñu xamal ne rejoindre na lii di coalition Diomaye président bi. maa moom sama gëmukaay. oui maa gëm ni dem na man li mu fi wax nii mënoon naa bañ a ñàkk. parce que lii loo ci mën a dégg texte bi liir naa ko kaw ba suuf. oui gisuma ci benn yoon mu ne du dëgg. man en tant que ministre. industrie ak commerce. oui benn Feuz John juk daan ni kii di Serigne Gueye Diop nee na moom léegi wane na appartenance politique am. ñu ni lan fan la féetee ñu ni la nee na moom dem na ca système ba day waxante dëgg. oui ñu ni ko dem na ci système bi amul problème système bi yaatu na waaye tamit anti système bi yaatu na. li ñuy bañ kay mooy nga ni man bokkuma fenn. bokkuma système bokkuma anti système damaa neutre man la neutre contre kii neutralité amul. léegi nag comme kay Feuz wax na loolu. Feuz émission boobu wala sax information boobu ñu ngi ko gis daanaka ñu ngi ko gis ci ay midi daanaka ay midi ba ay 18h 19h lay doog a gis ni. kii di Serigne Gueye Diop génn na pour jéem a démentir. li Feuz wax alors que ne démentiru ko sax gis nga lii ñi nga xamante ne jànguñu lay jéem a nax naan leen jël naa note looy jël note neen dëgg la wal du dëgg loolu laa doon xaar ci yow. mais jël naa note jël nga note ci lan ci kan ci fan. ci ñan. nga jógee foofu daal ne man daal li ma gën a ñor mooy premier ministre ànd ak président am mission ba ñu amoon. ñu daal di ko jéem a doxal. fii li ma la waxoon loolu laa lay waxaat. muy lan gis nga problème kenn du ko daw boo ko dawee dina rattraper lii dëgg mooy. nga ni président li nga war a li nga jël du yow yaa koy jël. premier ministre moo war a mën a jël décision yii ndax yow yaa démissionné woon. d'accord ba ngay démissionné kenn buuxul la kenn dàqul la yaay jël sa initiative bu bopp nga ne dangaa démissionné. léegi nag Serigne Gueye Diop foofu laa ko doon xaar fi ma ko doon xaar mooy man li ngeen ma waxal du dëgg te dinaa porter plainte kii di génne information yi parce que information yi ngeen génne du dëgg loolu laa ko doon xaar waaye li mu fi wax nii du dara écrire pour rien dire bind rek pour bind la mais du bind pour xamal askan bi du bind pour ni leen man kat li ngeen ma doon waxal du dëgg mais dafa bind pour bind man nag ci ay waxi bind pour bind man dama cee nekkul na génn wax fi mu féete te nag nee naa la gis nga fii ku fiy nekk ci diggante wii ak non amul beneen moomu fa nekk wii moo am ak non ku fi jéem a nekk naan nii wii nii non boobu yaa nga ca système ba soit nga nekk ci wala nga bañ cee nekk te Serigne Gueye Diop mii sax dafa jege woon système bi ndax moom Benno Bokk Yaakaar la nekkoon te Benno Bokk Yaakaar mooy système en personne Macky Sall la mooy système en personne ñooy ànd ak Macky Sall la ñooy système en personne parce que nee naa la système bii dafa yaatu te ñun dañoo bëggoon a ràññee sax ñan ak ñan ñoo bokk ci système bi pour ñi nga xamante ne ñett ñu honnête dañu war a àndal 2029 ñu segg leen Serigne Gueye Diop mii ak lu mu mënti waxaat lañ ko joxoon man boog fa ma ko tegoon tegatuma ko fa maanaam la yaa ngi ci am dut man awma ci dut dama koo weddi awma ci benn dut dama koo weddi dama koo jàppee ki nitu système bi la bokk munta waxaat ba ma jëlaat ko ni ko waaw ci anti système bi nga bokk munta waxaat ba ma def loolu te sax moom dafay waxul dara texte bi liir nga ko jotuma ko liir jotoolu nee na moom daal jël na notum lan mu boolewaat ci daan ni li ma ñor mooy premier ministre ak président àndaat pour premier ministre ak président àndaat foog ñu régler problème bi ki tooñ ñu ni ko yaa tooñ ki ñu tooñ ñu ni ko dañ laa tooñ loolu mooy dëgg beneen ba ca des nga ni waaw li ñu ñor mooy defar Sénégal bu la ñoroon di nga ànd ci Sénégal pour les Sénégalais waaye doo ànd ci Sénégal kaay leen ñu dundee leen muy ñaar ñetteel ba ci des Serigne yow Benno Bokk Yaakaar nga nekkoon kan mooy Benno Bokk Yaakaar ñu la Macky Sall kan mooy Macky Sall mooy ki nga xamante ni moo fi toogoon naan sénégalais bu ne xam naa li ngay jar kan mooy Macky Sall mooy ki nga xamante ni dañ ni ko wàccal ñaari mandat nga am droit def mu ni damay def ñetti force ba ay bakkan rot ci ay nit ñu tëj leen ci kaso suñu démocratie réew na sax yow ca ñooñu nga bokkoon léegi nag nee naa la Pastef problème am mooy moom bu ñëwee ba ñëw woo la nga ñëw dañuy fàtte sa démb alors que gis nga nit ñi fàtte wuñ seen démb gi da ci am solo boo toogee di mëqal ta noppi mais mënoo boole mëq ba pare jël sa beneen loxo di sotti suuf wala nga mëq ba pare boole ceeg bëri wax moom mi kenn xamu ko d'accord te man gëw ma ni am na nit ñoo xam ne ñu ngi ko doon topp xanaa ba mu nekkee maire mais fi mu toll gisuma koo xamante ne danaan man day toog bay waxtaanu Serigne Gueye Diop d'accord bu ñu fàttee ñu fàtte moo fi waxoon fëgg jaay dootu fi duggati askan bi yëpp jug mu changé wax ja naan waxee ma ko noonu moom mii la
léegi nag umul dafa am ñoo xamante ne dañoo war a ànd ak Ousmane 2029. am ñoo xam ne waruñoo ànd ak Ousmane 2029. problème bi mooy Ousmane da leen a mettre au devant de la scène kenn ku ci nekk di jëflu day mel ni cuuraay bu ñu def ci Allô Sénégal daal ni kaay leen ñu xool kan moo fi nekk loolu ñu taal cuuraay bi rek xayri commencé sëkkat ñu ni ko génnal Abdou commencé non Abdou sama xarit la Fallou commencé sëkkat ñu ni ko génnal si biti. d'accord léegi nag jàppal ni Sénégal foofu la toll. yàlla daf ñoo bëgg ba ñuy walal ñan ñoo bëgg réew mi ak ñan ñoo bëggul réew mi. léegi si ñu bëgg réew mi ak si ñu bëggul réew mi moom ci la bokk bëggul réew mi moom bëggul réew mi. d'accord te nag lii Cheikh Omar Diagne ba xam nga ni xamaloon nañ ko ba mu àndee woon nag Ousmane Sonko dem Turquie. mu ni Serigne Gueye Diop da wëndeelu la fa nekkee dara du leen ko fi defal lii la Cheikh Omar Diagne waxoon. peut-être nag parfois ay wax danga naan. naa xaar xol bu doo ko gëmagul doo ko gëm mais après dara ñëwee rek da nga naan encore lii moo taxoon am nañu rax Ousmane Sonko entouré ko te bëgguñu ko am nañu rax Ousmane Sonko entouré ko te bëgguñu réew mi parce que ñàkk bëgg Ousmane Sonko mooy ñàkk bëgg réew mi bëgg Ousmane Sonko mooy bëgg réew mi ndax tey jii ndey lii lu revenir rek ci li nga xam ne moom mooy donc séddale gâteau bi kenn ku ci nekk daal la intéressé mooy part ba nga cay am ak na muy toll waaye amaana loolu daal intérêt askan bi donc ci toru ci wax rek la jëm intérêt askan bi parce que xam nga lu ñuy bañ dañuy bañ Diomaye dàq leen xam nga nag Sénégal nag ñoom mën naa ne gàtt xel wala gàtt xalaat mënut a weesu Diomaye mi nga xamante ne 3 ans ko fi dese te 3 ans yi bis boo ci génnee campagne pré campagne maire yi nga dem élection présidentielle 2029 les 3 premiers mois lañ koy organiser du génn mars nga xam ne boo ci génnee loolu daanaka président Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2 ans yi manqué moo ko fi dese. yow nga ni léegi da ngay toog ci koo xamante ni 2 ans yi manqué moo ko dese di ko jay naan kan yaa moom réew mi yaa yilif ñëpp jëlal say responsabilités te li war a ñëw moo war a dàq te li war a ñëw moom éternellement lay doon maanaam Ousmane Sonko 2029. oui après Ousmane Sonko éternellement lay doon ndax Ousmane Sonko day wàcc xool ñi mu jar a àndal ñi jar a bu defee 2 mandats. day xool ñi jar a àndal ñi nga xamante ni ci situation yi metti yi gisoon nañu seen i position. ñu jël leen jox leen réew mi kooku doxalaat ba mu yàgg. mu wàccaat joxaat Ousmane Sonko doxalaat yeneen 2 mandats xoolaat aussi ñi nga xamante ne ba réew mi soxlaa ñoom joxoon nañu leen ñu joxaat leen ñooñu yéegaat ba mu yàgg joxaat Ousmane Sonko. problème bi loolu la problème bi lii day jeex te du jeex léegi nag yow bu fekkee ni yow yow li teew tey rek nga xam ba jaay ci sa ngor bu robinet tijjee da ngay ruus maanaam te robinet bi bu tijjee day tijji kenn du ko tëj day tijji rek di dem di wal di dem ku dékkul woon nag dootoo dékkati maanaam ku dékkoon fii ci fotit yi ku ci dékkoon fee doo fa mën a dékk léegi nag ñi muñoon fii seenu mar muñ seenu xiif miñ seenu métit gis li situation réew mi gis li ñu teg askan bi ñu bokk ceeg askan bi di ko méttitloo ak askan bi amul robinet bee bu tijjee dañuy dékk garangaal dañuy dékk paan dañuy dékk soo dañuy dékk pot dañuy dékk potu ndaa dañuy dékk sa tala bul fàtte barigo yi léegi nag fii nag ñi fi bokk bàyyi leen 3 ans yàggatul billaay yàggatul nañu def leen Ousmane Sonko def toog ni patt di leen seetaan xam nga lu gën a neex ci àdduna nga xam ni yaa ngi may fexeel ba pare ma xam la nga may fexeel xam ña ànd ca fexeel ba pare ma toog croiser samay bras toog di leen seetaan te xam ni suba ginnaaw suba yàlla daf may xéewalee dara te suñu borom bu ma xéewalee dara dinaa xam nag ñan laay àndal ak ñan laa dul àndal Ousmane na xam ne yàlla da koo bëgg gannaaw ba mu ko raxasalee ñenn ñi ci biti ba pare dafa am ñu mu àndandoo wala dugg ñoo xamante ne dañoo yaakaaroon ni ñoom dañoo bëgg réew mi ñu àndandoo ñoom ñëpp dugg ci salle bi nag te ñu nekk ci biir salle bi am na ñoo xamante ne gëmuñu réew mi léegi ñooñu la leen yàlla di leen wan benn ñaari ñeenti léegi nag comme ça ñoom bu ñu leen génnee salle bi ñu honnête ñi kese ñoo fii nekk ñi gëm réew mi kese ñoo fii nekk ñi gëm ni Sénégal pour les Sénégalais dong ñoo fii nekk ñooñu nag dañuy neex a àndal parce que loolu dootul amati déception dootul amati surprise dootul amati naxeel dootul amati teg dil dañuy am gouvernement boo xamante ne gouvernement Pastef la ñuy wax kenn du wax gouvernement ci biir gouvernement kenn du wax gouvernement ci biir ñu bëggul gouvernement bi boobu gouvernement la ñuy wax te bu boobaa surfacturation du fi am ñu naan la on verra ay rapport duñ ko ñëw ñu ne la ay comme rapport commandité duñ ñëw di fi indi ay nit yoo xamante ni dañuy nekk ay noon di noonante ci suuf jor di koy max di lekk ci biir duñ leen gis loolu du ci am gouvernement bu juste la ñuy am juste gouvernement bu sénégalais yi yàggoon a rêvé moom la ñuy am te pour loolu am dafa am ñoo xamante ne raxas bi dafa des fokk yàlla wan ñu ñooñu ñooy ñan ba pare Ousmane na sant suñu borom moo tax fu ñu toll nii bu leen foog ni Ousmane dafa mer dafa kontaan parce que li mu bëggoon am na ko li mu bëggoon mooy yàlla wan na ko ñi mu war a àndal waaye desul yàlla ba mu ko wanee ba pare dañu dina def le tout ba yàlla wan ko waa askan bi ba ëllëg ku ci amul poste dañu ni kii kat amul poste parce que ca jamono jee ba nit ñi di jël position bii la jëloon kon loolu moo tax warta am poste ci fii léegi nag loolu Ousmane def te li Ousmane def loolu moo metti gouvernement bi Ousmane waxul te ñun ñëpp xam nañ seen jikko
d'accord looloo leen métti. en tout cas mu ngi noonu bu ko defee rek saa su nekk donc ak ñi xam ne donc dañ koy daal di gis par rapport ak li ni mel mu nekk prise de position bi nga xam ne boobu ba tey kenn ku ci nekk rek yaa nga xool nan rek ngay def pour mën a fësal fa nga daal di bokk wala sax nga bañ koo mën a fësal waaye terewul kenn ku ci nekk sa xel ak sa xalaat yaa ko daal di moom te fulla ak fayda borom kenn du ko jàngal kenn bu ko defee rek ñu daal di fàttali ko également li nga xam ne moo nekk population bi ginnaaw li nga xam ne moo nekk seen intérêt ñu war koo jiital ca kanam ginnaaw li ni mel nday nañuy rek addu jëm ca la nga xam ni moo nekk suñu pencum ndaw réew ma di assemblée nationale donc ni ki donc week-end passé